mu ngi fàttali bu baax a baax de. maa ngi koy fàttali bu baax a baax de. sama bopp laa jëkkee. te sama bopp laa jëkkee. ku may jox ndigal. ak ku may jox ndigal. ak ku may laaj ndigal. ak ku may laaj ndigal. di ko fàttali ku ma bokkal lislaam ji. di ko fàttali it ku ma bokkal lislaam ji. seere maa ngi diine lislaam yi ci laa ne. ma seere ne diine lislaam yi ci laa ne. te duma ko booleeg dara. te duma ko booleeg dara. lu dul moom nag. lu dul moom nag. aw ma ceg defar aw ma ceg yàq. aw ma ceg defar aw ma ceg yàq. doonu ma ca dara. doonu ma ca dara. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. fataahu habu yarsaq yaman ki wasaq kana dayqi asil hajilan bil bisi mahmadin hatta atuma dini la kana يجلس جهنم توعى وحمل يقيني هذا وراء وتوتي باسم الكرام كسماء والآدي والهو بلا مشاركين أجيب وسلم من حسن دي محمد ولا أتغلي فاهم طاعة سبحانه وتعالى مسلمين آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والحمد القديم وأتروه والأمر القديمية فرأي من دي لك ورث الله بكر أسأل دي ولا جد kon xam naa ko kon mën naa yaatal ko rek kon mën naa yaatal mën naa yaatal ndax yu bari bu amee te kenn waxu si mën na jàll maanaam nit ñi ñu dëgmale tubaab yi dëgmal koo xamante ne ci ëpp na xamante ne kenn amatut benn xalaat lu may nu tubaab bi wax rek noonu la sasala moom moo ko waxoon waxam ju tiis ja da ngeen toppi aada ñi leen jiitu woon sibran bi sabra ba sax bu ñu duggoon ci waxum mbëtt sax ne loola mooy la xew ngeen ne loola xew topp saa bi ne ko xanaa ñooñu du ñu yëfari ne saa yi mu ne xanaa waxuma ñeen di ñooñu rek ka loolu waxoon na ko waxaati ne kat xeet yooyu ñu jiitu woon mu yëfari ne saa yi danañ këpp ci seen kaw ni bool bu defoon aw ñam noonu ko sànq lañ di këppoo ci kawam ñu ko booba nag ak ñu la mën a déedéet waaye ak doye di alwaxaan doye di bëgg dund dina dee te axoon kat ne woon na kat taale mu ne kama yàlla mun watal jona mi lahi ala yat yoon yéen kat da ngeen di métti lu ñuy métti lu yëfar yi dafa ay coono yu bari ngir bëgg seen sax jàll yéen way gëm yi ana ngeen kon te yéen kat yaakaar ngeen ñu yaakaar ndax ñooñu sonn ñoom yaakaar ëllëg te yéen nee ngeen àll ngeen yaakaar maanaam Cheikh Saliou Makin Cheikh Saliou tedd moom mais la ma waxoon moom ne ngeen seede ne man maa ngi ci diine lislaam seede ne maa ngi ci diine lislaam daal ne lu dul lislaam aw ma ca defar aw ma ca yàq loolu waxoon de moom loolu waxoon loo xam ne siiw ja gàtt lool tënku lool nit ñi mokk nañ ko kon kenn waru koo lënkale ak lu dul islaam kenn waru koo lënkale ak leneen lu dul islaam Seydina Omar radiyallahu anhu al-Faaruq bayna al-haqqi wal mayni radiyallahu anhu wa anna bi moom day moo ñu saraxoon wutal ñu symbole boo xam ne day dàqee diggante dëgg ak neen mooy alhijra di hijratu sayyidina nabina Muhammad alayhi salaatu wasalaam bi gàddaayam nga de moom xamsatul tunaa faaruq la ci diggante kufru ak iman kon foofu kon warees na ko mën a taarixal muy sumu taarix mooy Seydina Omar day ku civilisé woon la ko amoon culture bu yaatu la ko xamoon la yu bari ndax adawul islam yi bii moo ko tabax ci état islamique bi ñu mu tëdd kon
xam nañu lépp lu dagana jéggaani na ko indi ko ci islaam da ca dëgganut teg ko fee kon bu daga noonu kon ci pas-pas li taarix yi symbolisé maa ngi wax démb kenn naa ko marathon ndax xam nga lu ñu firi marathon alif laam miim qad ghulibatir ruum bi Perse yi gañee nasaraan yi muy Rome yi muy Italie yi tey maanaam ba yéefar yi nag ca Makka di ñaawal jullit ñi naa leen yéen de ñi gëmut yàlla gañe nañ ñi gëm yàlla ne mit baa di xale bi seex yi gudd ñooñee day mooy saa yi danañ gañe Perse yi pibitaa si at yu néew rek noonu la ko dañu gisee nga xamante ne marathon moom nag ba nasaraan yi gañee Perse yi marathon jógee ca front bay daw ngir bëgg a xabaar si xew-xew ba ngañaay la ba mu agsee ne gañe nañ daal ne këpp daanu ci faar yor coono bopp ñu dégg gaa yi di ko feetal daw boobu gis mbooloo moom di daw di àndandoo ñaan marathon la seen góor googee doon seen waajjoojee doon yëgle si doon xibaar si ngañaay la moom la ñuy màggal doon ñëpp a koy màggal te boobuñu xel ne fàcc nañ ko borom xam-xam ne xam naa ne ñoo xaw a naag marathon ak peet problème demal sax ca olympique yi seen sawara woowee nga xam ne moom la ñuy taal di ko ubbee kii ba muy tàkk ba yi fay jeex loola sawara wañ daa jaamu la nga xam ne kufru ak ilhaad moom la ñuy màggal gaa yi ànd ca muy wër gox yi nga xam ne ko aaye ko nekk sawara wa dana tàkk di wër foofa mu jógee ca fañ ko fa sawara wa mujj tàkkee ba ci yow nga xam ne ni kufru bu la ñuy wax kufru bi ñu tuwaay loolu gaa yi borom xam-xam yi xooluñu ko wax ay sew la yoo xam ne day mel ne borom xam-xam yi xooluñu ko te kat borom xam-xam yi kat ñoo ko jàngal ba noppi daa mel ne ñoom fàtte nañ ko seetlu rek bu jigéen ci neex baat mokkale alxuraan borom xam-xam yi jullit ñi bu jaaw kàngam yi toog di ko diglu bay jooy la ñu waxoon ne suñu Cheikh Gane Fatma waxoon na ko benn rakkam sàngam ku taar woon am ku ko seen ci donga yi mag ñi daal di yuuxu mu ñëwee leen mu ne ñu ne dafa daanu mu ne addee dafa napp rek lu am solo loolu lu am solo nga xam ne tàqee diggante dëgg ak fen waaye fi ñu toll mag ñaa nga noonu kilifa yi dañu toog di diglu ndaw si muy jàng baat ba di jeexital ci ñoom ba ñuy jooy fekk rek seetaan rek na képp la waaw loolu si mu sew du ma talaa waxoon ñu ne diw sàngam ci géwél yooyu di wax ci rajo yi di wax naan ay jigéen ñu ñëwoon di siyaare si mu naan jege seen sëñ bi xool leen sëñ bi ne ko àddee sax soxna yi jàmbur kenn du leen xool dëgg waaw gis nga de mag ñu baax ña sëñ saar yu kon waree su ko màggalal di ko date ci weeru masa bi nga xam ne moom neewoon na man lu dul lislaam aw ma ci defar aw ma ci yàq man dama caa nëtër ndax nëtër gi it lu leer nañ ñi la alxuraan la lakum diinukum waliya diin yéen day am ngeen diine ma am naa diine sama yoon nekku ci ndax qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'buduun wala ana aabidun maa abadtum wala antum aabidun maa a'budu wala ana aabidun maa abadtum wala antum aabidun maa a'budu lakum diinukum mooy diin lu man di am yéen du ma jaamu li ngeen di jaamu yéen du ngeen jaamu leen jaamu kon kay jeex na lakum diinukum waliya diin xëy si loolu leer na de loolu leer na kon ku mel ne si Cheikh Saliou
borom xam-xam yi nag ana ñoom moo xam-xam yi dañoo it ñàkk gi tax ba duñ wax dara ñàkk gi moom manto yi ba mu taqale koo manto yi xam-xam ak manto yi sëriñ ba mu taqale koo borom xam-xam ne fee sëriñ ne fee sëriñ ba la ñu jox milliards ya borom xam-xam ba la ñuy laaj masala ya sama borom xam-xam ba bu waxee masala yi daanaka do am solo benn waaye damaa wax ne ma bu kiimtaane benn jàngalkat ne ma sëñ kii nan ma ko waxee woon ne ma benn waaye da koo laaj ne ko as ndaw da koo laaj ne ko waaw luy sugenke nee na ma ne ko lu tax di ko laaj mu ne woykat boobu kat day way soxnaam ba ne bu doon góor mu ne su wenke la sëñ boobu daal ne man de yoon jaxla moom muñ bañ dalee waxtu sawu ba tey jii kenn xamu ko tey woykat bi wax ko rek ci ay waxam rek ñëpp bëgg koo xam mu ne waaw ku mënoon a jël ci woykat yu siiw yi tëgg leen ci am penc ñu woote ñu way ba noppi borom xam-xam ba soo ba wax de kon xamaat na baax waaye nag jéegi ji am mooy ne boo waxee du jàll ndax la ngay wax na jëf ji diwoon na ko bu yàgg introduction ba nga def diwoon na ko dañoo nekk njaarim di waxtaan sunu jox saawa guddi nii am ay gars yi tëggkat yi jigéen ñi ñoo fa ñuy fecc ka nangam mu ne gars yi nañ bàyyi waxtaan amatul njëriñ ñu ngi tëgg ba ci biir bâche bi ñu ne tàmbal ñu lool jigéen ñi néew ba ne kon kay amatul njëriñ ngoog yëf yaa ngoog borom xam-xam yi këruñu seen bopp waaw tey nag it nag wax dëgg yàlla nag li leen war ñoom jumbul ña ngi ciy jéem dara xanaa kay sëriñ si kay ñoom la ñuy wax sëriñ si kay ñoom ñoo xam ne ñoom dëgg tigi la war aar islam ñëpp la war sax waaye ñu yàlla jox doole ji ñoom la war tigi danañ waxtaan ci mbirum saar insha allahu taala dañ ko bëgg a def waxtaan woo xam ne jàngkat yi français yi sax tubaab yi sax ñoom it danañ ca dégg lu yees mën naa am wala bokk seen xel dana xaar jàngkat yi daara yi nag ñoom laa koy gën a jubalee ndax ñoom yombul maîtriser wuñ concept yi tubaab yi di créer di ko jàllale ci média bi ak journaliste yi nga xam ne seen xam-xam ci lislaam daa yatuut ba luñ dégg ci tubaab bi fukk ko kon bi wax si jalo kenn waru ko màgg la ci yooyu moom léegi lislaam rek la lu dul lislaam amu ci defar amu ci yàq may it man foofu laa ne parce que yee nekk ba fekk borom bi subhanahu wa taala